xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñu am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil li nga xam ne nag moom moo di ay xibaar la ci gën a fës ñëw ci kàddu yi nga xam ne nag Alioune Tine jiital Afrikajom Center yëkkati na ko nag ci jafe-jafe bi nga xam ne nag kile di Maimouna Ndour Faye nekk itam jiital 7TV jamono ji mi ngi koy daal di dund moom nag ma ngay tàllal loxoom kile di Maimouna Ndour Faye waaye itam di ko wanal li nga xam ne nag moom moo di ak jàppaleem moom jàpp na ne li nga xam ne nag moom la ñuy teg kile di Maimouna Ndour Faye bokkul ci li nga xam ne nag moom moo di démocratie kon nag nañu sàmmonteeg li nga xam ne nag moom moo di démocratie bi wa tax na daal nee na jamono ji ma ngay tàllal loxo kile di Maimouna Ndour Faye ndax jàpp na ne lii nga xam ne nag ñi ngi ko koy teg nekk na loo xam ne lu doy waar la waaye itam di xam le ne kile di Maimouna Ndour Faye nekk na koo xam ne liggéeykat la taskatub xibaar la waaye itam nekk na koo xam ne kuy def liggéeyam la loolee di kàddu yi kile di Alioune Tine njiital Afrikajom Center waaye itam di xeex ak yelleefu doomu aadama yi moom mi le di Alioune Tine yooyu la kàddu la daal di yëkkati ci jafe-jafe bi nga xam ne nag dal na ci kaw journaliste bile waaye itam patron de presse bile di Maimouna Ndour Faye nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool ci réew mi la di réewum Sénégal loolee waral nag moom Alioune Tine njiital Afrikajom Center di ko tàllal loxo waaye itam di wax na nag gendarme yi yi nga xam ne nag teg nañu ko foofee ak 75 gendarmerie 75 personnes ya nga xam ne nag teg nañu leen foofee ci buntu 7TV nekk na nag loo xam ne lu jaaduwul la waaye itam bokkul ci li nga xam ne nag moom moo di démocratie moom nag jàpp na ni li nga xam ne ñu ngi koy teg bu ñu déggee ay kàddoom jàpp na ne li nga xam ne ñu ngi koy teg Maimouna Ndour Faye ak tooñaange la waaye itam nee na bokkul ci li nga xam ne moom moo di démocratie.